boo tukkee ba yegg ba noppal nga wax ma xadis bi ne defe moom seen yàlla dafay daw di waaxu seen yàlla dafay daw di waaxu di def yi kenn xamul ku ma dikkal di dox ma dikkal ko di waaxu léegi la après ngeen expliqué ñu boo tamit du tëj sim ak tëj bi yàlla buy waaxu di dox te bii moom amul taawil man léegi jàngee naa ko ci règle bi taawil amut bu kenn taawil lenn waaw nafsullahi ne bakkanu yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt nafsullahi kon kullu nafsin zaa'iqatul mawt bu kenn taawil bu ngeen di taawil di dugg safara voilà. calmez-vous Xaadimul Quran yaa ngi may wax sànq ay yàlla bu waxee nax nu sëñ bi loolu soxla wutoon yonent bi ko loolu ñëpp xam nañ ko nous de majesté dafa am ci làkk yëpp même français am na Diomaye Faye mii Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey si wax def naa nous avons décidé nous avons dit loolu nous de majesté la tudd yàlla waxee ay nax nu wala inna wala yu mel noonu foofu lay dugg defu leen fi lenn lu garaaw ngeen nekk fi di garaaw lu foog ni génne ngeen fi xam-xam awwalu nay aaxiru nay tous waxu leen ko fi voilà ngeen déggee ko noonu Kébé da ngaa war a tukki moo tax faaw ma jox la yóbbal comme ça boo duggee ci avion bi nga bañ a ennuyé nga reetaan tuuti dara ngeen fi waxul foog ni génne ngeen fi xam-xam ñëw leen boo ngeen paree rek incha allah bu fekkee temps bi doy leen ngeen indi remplaçant. mais Xaadim moom fan la mujjee ak loxo yàlla yi indi woon ak tànk yeeg bopp beeg nangam parce que man dem naa seetlu ne moom dafa toogoon a disparaître Xaadimul Quran. asalaamaaleykum maa ngi nii ñëw na Xaadim bu ñëwee moom xam nga dama leen may dara fa laay commencé yàlla gi dee ree wala tànk yàlla ba ngeen bëgg ma ñëw foofu. da ngay bàyyi sa fudd yi nag. non man dama la ko laaj ci benn question balaa ngay dem yow d'accord nga ci tawil wala d'accord ci. non tawil maanaam saxaaba yi dañuy tawil am na ci laa yoo xam ne Ibnu Abbas dañ ko tawil man bokk man xaw ma nag keneen man. waaw saxaaba yi Ibnu Abbas day tawil Abdullah ibn Mas'ud dañuy tawil saxaaba yi bëri soo am na ay yoo xam ne dañ koy tawil ak taabiin attibaa'u taabiin am na ci ay yoo xam ne dañ koy tawil ma loolu dañ kenn nangu bu jeex tamit si tafsir yi imam Qurtubi Zaadul Masiir imam Baghawi Adwaa'ul Bayaan imam Shanqiiti imam Qunnuuji dégg nga imam Aluusi Bahrul Muhiit Abdul Hayyaan maanaam du jeex ci kutubu tafasir ñoo xam ne am na ci laa yoo xam ne dañ koy tawil loolu la ko moom lu na gàññi la te lu ñu xam ci saxaaba yi ak taabiin yi loolu moom lu sax la waaye problème mooy tawil bu ñu ko tawil ndax maanaam c'est la tegu loolu mooy tool yi ban taawil koo taawil yow danga koo taawil sa bànn bakkan wala danga koo taawil nag jekk saa loo imaginer wala loo taawil boo xam ne ni dégg maam day muut ak boo dem bon a xam yow qadiman wa hadithan kooku sa taawil góor dañ la koy delloo voilà tey misaal ma jolo ci misaal bàyyi mii bala ya daxa ma bu su to taani mu naan xaw ma lu ko firee noonu tawilam bii dañ ko koy delloo doo dem ci benn borom xam-xam mu fekk mu ko taw ili noonu mu koy nangu lu ab du naan ko danga ma laaj bàyyi ma toon tuuti maanaam li mu taawil noonu mën naa koo bàyyi mu waxat ko maanaam bala ya daxa ma bu su to taani ni mu ko firee noonu xaw ma neematu xaw ma na la ko firee noonu ba àggal noonu maanaam loolu dañ ko koy delloo moom ndax waxu bopp la boo xam ne wéeru naa ko maanaam ba kon waxal ko. Xaadim dama ne yow d'accord nga ne da ngay taawil wala d'accord loolu rek laa laajuma comme saxaaba yi dañ doon taawil imam Qanuuji Qurtubi keda yani taawil bi dafa gudd lool ndax yow da ngay taawil alquran loolu laa laaj question bi dafa dama ko préciser ndax yow Xaadimul Quran da ngay taawil alquran loolu laa laaj. danga maa laaj danga pare wala pare boo lii rek mooy sama question ndax yow boo pare danga may bàyyi man ma tontu ba ma ne pare naa voilà mais bàyyi ma tontu dunaa ma tontu fii yemal fii gudd fii gàttal fii voilà boo ma laajee danga may bàyyi ma tontu mënoo ma laaj pare naa man noo yemal fii bul guddal fii gàttal fii non voilà dama laa wax ne rek tawil yi nga xamante ne xam nañ ko si saxaaba yi ñu tawil ka aaya yi ak taabiin ak tibaawu taabiin mu fassiru ni loolu laa man loolu am koy saxal daal la cay yemal tamit dolli la ci tuhuru maar wax lu may tata comme yonent bi saxaaba bu mu ko laajee da ko tontoo ba dara ko ciy dolli leneen man nag comme misaal tawil bi nga xam ne bàyyi mii daa tawil bal yadaahu mabsuutataani tawilam googu dañ ko koy delloo ndax tawil goo xam ne wéerulu fenn ci xelum boppam képp la tegu amul benn borom xam-xam bu ànd ak moom ci li mu tawil ne bal yadaahu mabsuutataani du borom xam yu njëkkee du borom xam yu mujj doo dem ci benn téere tafsir dégg moom lu mu wax lii nii maanaam ñëpp la jool xadiman wa hadiisan taawilu googu laan dañ ko koy delloo léegi loolu pare naa si te maa ñëw ci
yàlla day ree reetaanu yàlla gi ak tànk yi te ñu ñëw ci loolu comme que loolu moo leen gën a jommal te ñu ñëw ci loolu. d'accord ma ñëwaat ci question bi xaadimul quran yow en tant que xaadimul quran da ngay taawil alquran wala doo ko taawil. yow moom xam na kon maa ngi doon wax mais dafa mën a dégg wolof li ngay wax ne mooy mënuma laa tontu lu laa lay tontu. ma jàllale question bi bu fekkee déggul li ma ko laaj man laajuma la Cheikh Baye taawil laajuma la. mënuma laa tontu léegi naan la comme que yow loolu nga ma laaj léegi man mënuma laa tontu. loolu xanaa tontu leer na tëjaaleel micro bi nga xaar kon. waaw léegi kan ok bisimilah. xaar ma xoolal posé tuuti jërëjëf mayel Seydi Ali mu ñëw Seydi Ali bisimilah. Cheikh Baye man sama question bi dafa leerul wala déet. wallaay leer na de moom kay question def ne mënu koo tontu rek. waaye ñun ñëpp dégg nañ question bi. léegi na ñëw ci li mu bëgg ñëw comme nee na tontu ci loolu. maanaam mu ngi mel ni man nga laaj ma ndax man damay taawi loola du ma taawi lu ma dem naan la Bombardier bi muy bëri ak Modou Lo ba ñuy signé contrat nangam ak nangam. loolu am na nu ko arab di waxee woon moom xaarijul Maodo dañ koy wax xaw ma yéen jàngkat yi am na ngeen ko doon waxee de. hors sujet la moom. voilà léegi fa laay njëkki sax si reetaan ki wala yàlla tànk yàlla bi kenn mësul dégg lu mel nii rek léegi bàyyi ma ñëw si tànku yàlla bi tànk bi loolu moo gën a jëmmal doomu aadama yi yow bambinaari nga man ab dof laa xam nga yow da ngaa xamani baal ma ci dog balaa ngay commencé xaar non il faut nga dégloo dañ ko bëgg a def temps parce que da ngaa fekkoon waxtaan bi doon déroulé yow def nañ temps subhanallah alazim voilà léegi loolu ngay déglu ñu organiser ko waaw nañ def temps 3 minutes baax na wala 5 minutes loolu am problème boobu d'accord Khadim jullil ci yonent bi Khadim jullil ci yonent bi def leen temps jullil ci yonent bi non do jullil ci yonent bi fu ma war a julli si yoon ak su ma war a julli si yaa bañ amul problème Cheikh Ba jullil ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam léegi Khadim da ngay wax ak nit maanaam dafa am wax ji koy tànn débat ak moom wala da nga bëgg rek ñu may la saa nga wax li nga bëgg a wax te waxoo kenn. ok man de dinaa wax li nga xamante ne noonu dañ ko doon wax naa ne nañ ko doon saxal la ma waxoon ne yàlla dinaa saxal ne am nay tànk léegi nag ku ko bëgg a daaj nga daaj ko man de dama ñu wax ci xam-xam bu leer nañ ku ko bëgg a daaj après mën nga ñëw daaj ko bu la nga ne xaar li nga wax nii wérul daaj ko ku mu neex nag ci yéen. d'accord man proposé naa Cheikh Baye incha allah. bu dee temps moom dina ko may. voilà léegi xam nañ la defal 5 minutes incha allah. تفضل. bu dee démarré nga ubbil sa micro. aywa fi may njëkkee mooy xadiisu imaamul Buxaari yi. imaamul Buxaari yi day nettali ci juróom-ñetteelu mujallad ba te leen commentaire quoi parce que yéen a may provoqué su ma réagir ngeen naan Xaadim daa daw da ngaa tàppe te leen commentaire yi wax ji leer boo defee kenn du fi wax. kenn du ma boo defee du ma am fu buntu bu ma dawee sax te da ngeen bañ ma daw boo leen tëjee commentaire du ma am buntu bu ma jaar pour daw yéen a may ubbil buntu bu may dawee kañ sëñ bi tëj leen commentaire yi voilà parce que ku ma wax lu bon dama la koy delloo yar la delloo la fas delloo la sa place voilà parce que mënuma bàyyi sama temps bépp li may faraat tuuti ci xam-xam ma sacrifier xale yoo xam ne tekkuwuñu dara liif fanaanoo seen bopp toog fii di ma ñàkkee war ma ñoo xam ne liif fanaanoo seen bopp yi dañoo wax dem leen jaari dem leen jàngi ñu lànk jànguñu ba fa nit toog fii di sacrifier temps ngeen ñëw bëgg ko amee da ko jaay reewante loolu moom du ma ko may kenn voilà imaamul Buxaari yi daa nettali dégg nga maam voilà ci juróom-ñetteelu mujallad ba fanweer ak ñeent bàyyi bu fekkee yaa metontu demal xooli ji xadiisu juróom benn junni ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak benn xadiisu 6661 voilà kitaabul iman wan nuzur حدثنا قتادة عن أنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال جهنم تقول هل من مزيد
xatta yadaa rabbul izzati fiiha qadamahu déglul bu baax qadamahu fa taqulu qat wa izzatik wa yuzuha ba'duha ila ba'din li mooy nasu xadis bi. nañ ñëw ci ñan ñoo nekk ci càllawle gi ñu xool boo demee xam ne muhaddisuun yi ñan lañ wax ci moom. ka ci jiitu mooy Adam. Xaadim man maay modéré baal ma ki ngay waxal nee na nga firi ko taxi bi. ok baal leen maa ngi jéggul nee na nettali na ma Adama nettali na ma Shaybaan nettali na ma Qataada mu jëlee ci Anas mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tazaalu du dañ jahannam sawro jahannam taqulu muy wax man jahannama de yawma naqulu jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid aya alquran googee mu ne jahannama du dañ di wax naan hal min mazid ndax dooma dolli ndax amul ak dollenteef maanaam sawara saa borom da ciy saat ay nit ak i jinne dégg nga maam di seesaan ay jinne moom la jahannama ne saa borom hal min mazid ndax amul dollente di ma sawara di maanaam yàlla di sàkku yàlla ñu ma ko dolli daal ngir mu lakk leen xatta yadaa ba mu teg rabbul izzati sunu borom yàlla mi nga xam ne mooy borom ak teddaange fiiha si biir sawara jahannama qadamahu ndëggoom déglul de fa taqulu moom sawara jahannama muy wax qat maanaam son jahannama ci boppam naan qat noonu la ko nettalee léegi ngir wéral ab xadis ak dàq ko xam naa fi ñu njëkkee mooy ñi nekk ci sàll ca càllaw la waaw xam naa moom yàbbi yow ma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid moo xam naa doon ko yàq ndax am na yàq alxuraan mu nekk foofee xot du xat waaye xo dégg yow mi bind ci suuf ok nee na wa izzatik waa kay moom muy wax teddaange saa borom malheureusement sa temps bi jeex na. Allah. Sëriñ Cheikh bismillah. jërëjëf maa ngi jaajëfal Xaadim bu baax. voilà di ko fàttali ne su ñëwee nañu dimbale waat ci firi xadis bi ba mu yegg incha allah baat par baat. bi ci njëkk mooy ñun lépp lu sax jugee ci yonent bi bu fekkee wér na amuñu ci benn problème lépp lu sax ci alxuraan yi tamit amuñu ci benn problème parce que dañoo gën ne alxuraan yëpp qat'i yu subut la léegi nag qat'i yu subut mën naa am ba pare zanni yu dilaala am naka noonu itam ci buntu boobu noonu taawil mën naa am waaye doo jël loo xamante ne zanni yu subut la lu mel ni xadis bii mu indi ñi nga xam ne zanni yu subut la ba pare bëgg koo yen attee qat'i yu dilaala loolu problème lay doon. xam naa ne moom boroom xam-xam la xam na qat'i yu subut ak zanni yu subut ak qat'i yu dilaala ak zanni yu dilaala léegi dafa am ñaari aaya alxuraan yu ma ko bëggoon a gaaral nga xam ne lii moom qat'i yu subut la bu ko defee mu wax ma lu koy firi aaya bi ci njëkk mooy aaya suratu Yunus aaya ñaareel bi yàlla ne akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum an anzir annaasa wa bashir allazina aamanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qaala alkaafiruuna inna haadha la sixrun mubiin qadama sidqin boobu noonu ndax tànk la koy firee wala ndax dëggu la koy firee bëgg naa mu dimbale ma wax ma naka la koy firee foofu qadama sidqin tànku dëggu wala après tànk en tout cas voilà noter la ma question boobu Seydi Ali ñaareeli aaya bi mooy aaya bi nekk ci suratu Nahl aaya bi nekk ci suratu Nahl ci aaya 94 wala tattaxizu aymaanakum daxalan baynakum fatazilla qadamun ba'da subutiha wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun azim bëgg naa mu dimbale ma fii tamit wax ma maanaam tànk bii nii naka lay jéngee ci yoonu yàlla voilà xam nga dafa am yoo xamante ne nit ki soo ko déggee rek war taa xam ne firi bi nga koy du firi xel tey jii suñ ne diw ndëggoom rëcc na wala diw tarxiis na ci yoonu yàlla
tegtalewul ne dañoo teg ñaari tànk bi yi muy doxee nii tegal ko diwlin wala tegal ko poudre ba naan mu glissé loolu ku branché wut cerveau moo koy wax mais bu fekkee nit ki branché na cerveau un peu comme ñoom Xaadim comme man comme Seydi Ali dana xam ne lu ñuy tuddee ndëggu bu ci waxin la waaye jubluwuñ ci alqadam bii nga xamante ne moom mooy aljaarixa maanaam tànk bi nga am ni nga xam ne day am baaraam am oom am lupp am yeel am yooyu ak ay cheville teg jubluwuñ ci loolu. léegi beneen problème ci li mu wax mooy bu ñu jëlee xadisam bii mu indi que ne suñu borom wal iyaazu billah dafay def xadamam bu fekkee moom ci ni mu firee xadam la wax ji dafa am ay tadaa'iyaat yu bari yu muy am laazimu wax ji li muy tegtale mooy kon yàlla fam nekk fa la safara nekk maanaam moog safara soreewuñ en fait maanaam yàlla ak safara soreewuñ ay jegeñaal lañ ba dafay tàllal tànkam rek il suffit juste mu teg fa tànkam soit ci suufu tànkam la safara nekk soit ci wet bi soit juste à côté daal en tout cas sorewut comme yow mu teg sa bool wala yow mu teg sa paan wala yow mu teg sa lave-pied ñaareel bi li muy wax ji tadaa'iyaat yi muy am maanaam laazim waxam ji mooy yàlla am na cëram buy dugg safara wal iyaazu billahi taala suñu borom am na cëram buy dugg ci biir safara te mooy cëru lii muy tuddee xadam moom li muy tuddee tànk wal iyaazu billahi taala lii dafa bokk ci résultat yi waxam ji di am. ñetteelu wax ji mooy yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti boobu wa taqulu hal min mazid alquran alhamdulillah man chaque fois dama koy wax am na yenn xadis yoo xam ne alhamdulillah ba nekkul ci alquran ndax su nekkoon ci alquran ñu am problème maanaam. yàlla bam ne wa taqulu hal min mazid amul fenn fu mu waxee ne yàlla dafay teg tànkam dafay def nangam dafay def nangam te balaa may ñëw après ci prochainement ci firi hadis bi wala texte bi nan la ko borom xam-xam yi déggee xadamu yooyu noonu lan ak lan la danañ ci yaatal incha allah waaye c'était juste une première pour wan ko ne ko am na ñaari xadam ci alxuraan yu ma bëgg mu tekkil ma beneen bi tadaa'iyaat yi waxam jii di am suñ ko jëlee ci firim bii ñu koy jëlee ñoom ñoo ñuy wax ne. suñ borom màgg na màggaay goo xam ne weesu na walis muy nekk sax fii ci àdduna ci ay sën ci ay toilette ci ay nangam suñ borom màggaayam weesu na ko ñoom ñoo ñuy wax loolu jàpp naa nag toilette àdduna yi ak sën yi lu ñuy bon safara moo leen gën a yées léegi suñu borom boobu nga xamante ne moom màggaayam weesu na muy nekk ci ay lavabo ak ay toilette ak ay kii douche publique ñu ne suñ borom boobu moom mooy nekk ci biir safara maanaam tànkam wala benn pàcc ci jëmmam ju sell ji mooy nekk ci biir safara allahul mustaan gis ngeen maanaam dañoo doo xam daal màggal nañ suñ borom ba ne du nekk ci toilette du nekk ci marché du nekk ci douche publique waaye dana nekk ci biir safara dana teg tànkam ci biir safara wal iyaazu billah ci biir selon seen film ñun donc xam naa lii mooy première introduction bi ñun dañoo gëm alxuraan dañoo gëm lu wér jógee ci yonent bi waaye nag yenn texte yi dañ ci am ta'wil bu fekkee texte bu sax la rawatina nag bu fekkee texte boo xamante ne la zanni yu subut la dafa nekk zanni yu dilala te lii ci buntu aqida la maa ngi koy fàttali ne borom xam-xam yi dañ ci araamal indi ci lu texte boo xamante ne bu wér la te dinaa ko indi suma ñëwaatee incha allah. voilà jërëjëf sëriñ Cheikh Khadim defe naa bu fekkee ne teewlu nga question yi jarul ñu ciy jaaraat ñu bàyyi la nga continuer wala boo ko teewlool ñu fàttali la ko balaa ngay ñëw seetaan. no jarul teelu yow bàyyi say aay yi mu fi indi nii danga koy firi sa bopp man du ma indi benn aay man aay bu ma la wax dinaa ko firi xadis bu ma fi wax dinaa ko firi boo fi indee say aay danga koy firi ba noppi dégg nga man du ma la firi say aay boo firee aay bi nag ba pare après nga jox man ma firi bu fekk man maa indi aaya dinaa ko firi ne la firil su ma indee xadis dinaa ko firi ne la firil sama xadis bi firi goo ko de damaa firi xadis bi après da ngay firi xadis ba noppi boo aaya yoo ngi indi noonu da ngay firi say aaya ba noppi après nga wàcc nga jox ma firi rek laay def tafsir alhamdulillahi rabbil alamin kooku moom dama si sant saa borom bu baax sax ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith dama ne te beneen bi maanaam ab xadis ci boppam bu ñuy wax ci buntu xam-xam ab xadis boo koy dàq danga koy dàq ci xam-xam man xam-xam ci boppam laa lay indil ci ay téere laa lay delloo waxi boo demee xam-xam laa lay indil xadis yi boo koy dàq danga may dàqal ci xam-xam mais doo ñëw loo xam ne danga koy imaginer quoi non li ñu imaginer li ñu yaakaar kon yàlla daal tànkam baa ngi sa sawara waaw li ñu imaginer daal kon yàlla kon yow say imagination daal si nga bëgg a dàqee xadis bi daal kon yow waxatoo xam-xam siñ bi si xam-xam laa lay woo géejub xam-xam tontu ma ci xam-xam mais bu ma tontu ay imagination quoi ne yaakaar naa gis naa kon lii li lañ imaginer loolu foog nga bëgg a taxaw géejub xam-xam laa la woo wuyu ma ci déglul ma àggale xadis bi ma doon wax xadis bi wax naa ne ma am ba firi ma àggale firi ci déglu leen nee na fa taqulu moom sawra jahannama
yonent mooy wax de alayhi salaatu wasalaam qat wa izzatik di màggal saa borom wa yuzwa ba'duha ila ba'din xam naa daa yaakaar ne baat bi xaw ma lu muy tekk moo doon wax naan na àggali fi si bi alhamdulilah dañoo jaar ci majalis nag dañoo jaar ci majalis alhamdulilah ka sant bu baax sunu borom ci xéwlu sunu borom la dañoo jaar ci majalis yi waaw téere majalis boppam sunu borom dimbali ñu jaar ci jàng ko wayudu mooy maanaam mu tàppee baaduha leen la ila baadi ca leen la maanaam saa borom bu mu ci teg sawara bu muy yuux di xaaju di bëbb moom sawara jahannama naan yàlla dolli ma saa borom teg ci ab tànkam ndëggum nee na di màggal sunu borom mu naan xot yonent bi mooy netti alayhi salaatu wasalaam nee na mu ngi ma ne tey misaal bi mu la dama lay damay misaal dégg ay olof laay wax damay misaal loolu ci jàngale la bokk joxe misaal wa daraba allahu du jeex sa alxuraanu karim yàlla saa wax xam ne di joxe ay misaal balaa ngeen maa yóbbu damay fàttali bu ñu mësaana rëbbi bu ñu mësaan kii bu ñu mësaan gubi booy gubi pour xar yeeg bi yeeg ñu mel noonu nga jël ñax mi di ko def si saako bi ba mu fees nga jël sa tànk teg ko si di ko ronkas da ngay dégg muy def benn bruit misaal boobu laa lay misaale damay misaal mbokk mi voilà misaal laa jox ñax mi nu muy tañtoo ñax mi ni muy tañtoo pour mën a àgg ba si suuf loolu mooy wa yuzwa ba'duha ila ba'din maanaam dañuy day tàppewu subhanallahi almalik léegi xadis bi damaa bëgg boo koy daax na nga ma wax na nga ma dàqal sanad gi wala nga ñëw ci matn gi na nga fexe ba dimbali ma rek après bu fi ñëwaat naan sama yaakaar kon yàllaa ngi fii kon yàllaa nga faa bu fekkee nag mënoo wax ci xam-xam nag moom sa yaakaar ngay waxee débat bi jarul muy àgg voilà xadis bu ma fi wax dinaa ko firi aay bu ma fi wax dinaa ko firi boo paree nag yow nga firi li ma yow xam nii na nga ko firi yow boo waxee ab aay da nga koy firi ba noppi boo fi waxee xadis da nga koy firi ba noppi ma soog a firi man lu ma indi dinaa ko firi nañ ñëw ci ki nekk si sànn gi ku si jiitu mooy Adama ibn Abi Iyaas ki mooy kan kii de mu ngi faatu dégg nga maam 2,000 ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ñu ne 2,000 ak benn waa kii lan la dégg nga maam ñu ngi koy askane ci Xuraasaan foofu la askanam nekk Ibnu Hajar lan la wax ci baaj yi nañ dem ci Taqribu Tahdib nee na kii de siqa la waaw siqa la de kii nii Adama mii nee na siqa la ibn Abi Iyaas Abdurahman nee na siqa la te tamit yemu ci loolu nee na aabid jaamakatu yàlla la kon kii moom sëñ bi bu fekkee moom nga bëgg daaj ji moom bay boo nga dem jëli jant bi xadis bi may wax ni xadis bi boo ko bëggee daaj ji li ma doon wax laa lay waxaat nga dem wekki jant bi indi ko fii suñu nee na Xaadim mën na la waaw nga ne ma jant baa ngi nii loolu moo gën a woyof xadis bii foo koy dajjee danga koy dajji pare xam naa moo après ñu am problème ñun ñëpp kenn naa ngoogu dinaa ñëw ci keneen ki topp ci sanad gi Shaybaan kan mooy Shaybaan ibnu Abdurahman an-Nahwi kii dégg nga maam mu ngi mbokk ca juddoo ca Basra mu ngi faatu 152 ñi de 152 Ibnu Hajar ci Taqribu Tahdib nee na siqa kii siqa la ñaara ngoogu jëlal sa temps ñëw na Xaadim jërëjëf bi jaana bismillah macha allah xadis de daa baax rek xam naa ne site bi muy xool moom ndeysaan xadis yi ñu fay indi yëpp atte bañ fay joxe ci Ibnu Hajar kese la ñuy joxe bàyyi di ma tuumal gisoo ma site xool ma benn site bàyyi tuumal loolu wekki ko loolu dindi wax Xaadim tëjal sa micro bi ngay wax li nga doon wax yëpp di ko jëmale ci taawam commencé gul Xaadim bul ruube da ngay maandu wala nga bàyyi modérateur Xaadim bul ruube wax commencé gul am naa droit wax parce que wax man maa doon commandé léegi yow man soxla ma kenn ku ñu modéré man non maa bàyyi ñu débat léegi yow ma soxlaatu ko ma modéré man maay dem soxlaatu ma ko ma modéré bàyyi ñu débat bàyyi nañu arrêté débat bi jeex na ciao voilà dañ lay modéré nga waxtaan munoo ko nga def ni nga daan def soxlaawuma ku ñu dem ma modéré maa moom xaadim defuñu la dara nag xaadim nag yow tamit
wala parce que bi ngay xaadim ñun duñuy xaadim ñun xaadim yow yaay déglu mënuma jàmm demaat ci sama micro waaw tëj naa sama micro maa xam damay wax non yow da ngay ci biir ko dama ne bi ngay wax am na baat yoo xam ne jël nga ko jëmale ko Cheikh Baye su fekkee am na baat yoo xam ne wax nga ko su fekkee sa xel bopp nga fi indi waxoo xam-xam ne baat bi dafa jeex ubbil micro am tonton du sama xel bopp da léegi laa wala naan commentaire tëj leen ko wala duma débat lii du respect bokkul si respect sooy débat xaaral rek tëjal sa micro xaadim tëjal sa micro bii waaw mais na laay déglu pareegu ma dan laa jox 5 minutes nga wax ba daaneel bi nga daaneel pare Cheikh Ba ngi wax 5 minutes am bu dee la xaadim si ngay jëlee yow da nga naan yéen da nga naan yonent bi ngeen roy mais ban yonent ngeen di roy mais yow yaa war a dégg ba pare dama ni temps dañ koy yóbbu grand écran après doo ko defal temps mën na commencé wax ñaari ba temps bi day dem te loolu du dëgg man xool benn site waa léegi déglu Mohamed garaawul bàyyi léegi defal Cheikh Baye 5 minutes ñun ñoom nañ tëj suñ micro dinaa tëj Cheikh Baye dina tëj micro am Mohamed dina tëj micro am Khadim li nga bëgg wax Cheikh Baye wax ko ba pare ñu jox ko temps man amu benn problème bi muy wax sànq temps commencé gul mu ne damay xool site ma ne ko xooluma site loolu aw duur la. d'accord loolu c'est bon. voilà boobu temps commencé gul sër moo tax ma wax mais bu temps commencé du ma bi sama micro dama koy bàyyi wax temps. d'accord jërëjëf man maa ngi jégal Serigne Cheikh bismillah. ndax bu fekkee yaa ngi wax sa micro dafa tëju. baal ma de damaa foogoon micro baa ngi ubbeeku ba léegi ma ne xam naa bi ci njëkk mooy mbokk mi dafa mel ni fi muy xool ci xadis yi benn référence kese la ñuy joxe ci àtte bi mooy Ibnu Hajar ci Taqribu Tahzib moo tax xam naa bu ngeen ko seetloo saay buy wax ci xadis àtte bi muy wax ci sanad bi yëpp benn référence kese lay joxe mooy Taqribu Tahzib yu mel noonu nag généralement ay sidi ñoo koy def alors. di wax ne boo bëggee weddi xadis bi da ngay dem jëli jant bi xam naa peut-être dafa comprendre li ma doon wax ci zanni yu subut ak qat'i yu subut ak zanni yu dilala ak qat'i yu dilala xam naa loolu niveau bu kawe la ci jàng nag wax dëgg yàlla du ñuy daal ABC ñoo koy xam ak sew-sew yi ci am ba léegi waxaguma ci saxuk xadis bi wala ñàkk saxam ba léegi waxaguma ne damay weddi xadis bi dama ne la xadis bi zanni yu subut la bu fekkee xamoo luy zanni yu subut am nga abonnement Al Minhaj gratuit pendant 2 semaines incha allah pour nga jàng ko fa alquran lépp qat'i yu subut la mais am na ci ay yoo xam ne zanni yu dilaala la lii la borom xam-xam yi di wax hadis yi yëpp zanni yu subut la mais am na hadis yoo xam ne qat'i yu dilaala la pour nga jàng ko mën na laa jëlal 2 semaines mais di nga ko comprendre bu baax soo fa jógee léegi ñaari ay yi ma indi woon xam nga man laajuma ko mu firi ko wax dëgg yàlla su doon dama ko laaj mu firi ko boobaa ci lay mën a nekk fii di wax ba gémmiñ ngi di fuur naan ma ay non il faut nga firi ko loo fi indi firiwuma laajuma la nga firi dara dama ne rek nga wax ma sa taxawaay ci baatu qadam bi ñëw ci ñaari aaya yi lii laa wax kese laajuma la tafsir laajuma la leneen akaana linnaasi ajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum an anzir an-naasa wa bashshir allaziina aamanuu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qaala al-kaafiruuna inna haazaa la saahirun mubiin baatu qadam bi ñëw fii rek wax ma ci sa taxawaay lii laa wax ñaareel bi wala tattaxizuu aymaanakum daxlan baynakum fatazilla qadamun ba'da subuutihaa wa tazuuqu suu'a bimaa sadadtum an sabiilillaahi wa lakum azaabun aziim baatu qadam bi wax ma ci sa taxawaay laajuma la tafsir su ma la bëggoon a laaj tafsir boobaa man maay firi ba pare kanta li nga may askan naan damaa yaakaaroon ne xamoo firi sàngam wax dëgg yàlla yaa ngi njort loo xamante ne nga zunna illaa zannan dama laa waxoon nga firi hadis bi mu yegg rek lii laa la ñaanoon léegi def nga ko amul problème mais man xam naa ne baatu qadam ci aaya bi firiwul tànk parce que yàlla gën naa màgg tànk moo tax ma indi la tadaa'iyaat yi nga xamante ne conséquences yi nga xamante ne sa wax jooju résultat boobu lay am alors léegi bu ñu delloo ci imaamu Nawawi comme dañuy wax waxu borom xam-xam man généralement su may wax ak majalis ne du may bëgg di indi sax mais bon ki may wax ak moo ni men moo tax boo delloo ci imaamu Nawawi ci téereem bi tudd al minhaj fi sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj ci volume 17 ci page 183 mu ngi wax ci hadis bi nga xamante ne moom ak riwaaya yi mu am ci yadahu Allahu tabaraka wa taala qadamahu fi jahannam wala yu mel noonu mu ne wax ji am na ñaari wax bi ci njëkk
wax ji mu ngi commencé ci page 182 ba page 183 ma jël sama mahlu shahid mu ne wa huwa qawlu jumhuril mutakallimina annaha tuta'awwalu bi hasabi ma yaliqu biha maanaam baat bi ñëw ci aaya ci xadis bi muy qadam bi dañ koy ta'wil te nee na loolu mooy waxu jumhurul mutakallimin ñi ëpp ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci baabu ilmul kalaam bokkut ak ñi nga xamante ne ñooy mujassima yeeg mushabbiha yi mu ne wax ji dañ koy ta'wil comme ni mu yellee ci maqaam ak yàlla ci buntu bii nii léegi nag après ñu xool ba xam dañ koy ta'wil ni mu yellee ci maqaama yàlla wax indi na fa waxu Maaziri indi na fa waxu Qaadi Iyaad indi na fa waxu yeneen i borom xam-xam kenn ku nekk ci ñoom wax na ndax wax yooyu noonu yëpp moom la ñuy jël teg ko ci peñe sànni jël waxu benn waay boo xamante ne dafa liir benn baatu arab firee ko baat par baat ne yàlla dafa am tànk wala déet bu fekkee dañ ne dañuy ta'wil baat mooy ne kon duñ jël zaahiru yax ji te tànk boo demee ba ne dañ koy ta'wil comme ni ko Imaam An-Nawawi waxee te nee na loolu mooy waxu jumhur mooy ne tànk boobu wala xadam boobu kenn dootu ko firee tànk des koy firee leneen nu mu gën a yellee ci maqaama yi ci màggaayu suñu borom donc lii première la dinaa ko indil après exhaustivement wax ji ak waxu Ibnu Hajar ak waxu yeneen borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo sharh Bukhari ak Muslim ak yeneen téere yi incha allah pour mu xam ne am nañu tusngal ci suñuy bët ci li ñuy wax nekkuñu di wax di sànni wala xadis bu ñëw buñ fi gisee lu ñu arrangé ne dañ koy dajale di sànni waxu xam-xam la ñuy wax zanni yu subut ak xat yu subut la ñuy wax xadis bi zanni yu subut la te ci buntu aqida borom xam-xamu usulul xadis yi dañoo wax ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne mën ngaa def tasaahul ci asaanid yi bi ghayri ihtimaamin bi bayaani da'fiha ci lu dul sifaatullahi taala ak aqaid ak ahkaamu shariati kal xalaali wal xaram te lii ci sifaatullahi la bokk ci aqaid la bokk donc boo ciy wax dafa war xat mën nga indi xadis boo xamante ne daa niqaash fi sihhati yi. jërëjëf Serigne Cheikh xam naa jumla ji nga mujjee wax moom booy waxaat danga koy wax ci wolof pour sama genre gi Serigne Khadim bismillah Serigne Khadim na xam naa ñun dañoo matul suñuy xel itam dafa gàtt sama classe gi yenn rëcc-rëcc yi nga ñu koy jégal bu baax dañu ko tolérer parce que xam-xam rek lañ soxla pour mu génn soxla wuñ leneen ndax ay magi jëm buñ dajee fii di waxtaan yaakaar naa jëriñu rek moo ñu tax a jóg ñu ngi lay tuubal nag bu baax ci bu fekkee ne dépassé nañ la ci benn kàddu bismillah. bu fekkee yaa ngi wax Serigne Khadim sa micro bi ubbeeku woon balaa ñu lay defal naa waaw awalan yaa nga ne ma ànd lu ma xadama sidixin la ma sama taxawaay kon dinaa firi baat bi ci loo ci aaya la nekk dama la du mën a firil benn aaya boo fi wax di nga ko firi ba noppi yow te yaay borom wax ji doo wax xadama sidixin lu muy tekki ba noppi yaa ko fi wax doo wax lu muy tekki ba noppi ma soog la ko firi yow laa bëgg nga firi aaya boo fi indi laa wax danga koy firi ba noppi man aaya bu ma la wax dinaa ko firi balaa ma la wax firil damay firi ba noppi. beneen bi ci topp xadis bi maa ngi firi pare bopp da nga firi xadis bi muy firi nii xadama sidixin laa bëgg nga firi ko noo ko firee yow beneen bi ci topp wéru xadis bi laa bëgg nga wax ci xadis bi wér na wala wérul sa zann subuuti yeeg dégg nga maam imagine subuuteeg xat on subuuteeg dégg nga maam gisuma subuuteeg mën a ëgsi ma foofu xadis bi wér na wala wérul loolu dinañ ci wax léegi ma àggale maa ngi doon wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci sanad gi wax naa la kan laa njëkk wax Adama wax naa tamit Shayba kan moo si topp Qataada ibnu Duama ba kay beneen bi ci topp yow nga ne beneen bi ci topp ma ko fàtte woon nga ne damay tudd Taqribu Tahdib waay loolu saa jaa wàcc ne de sëñ bi kuy wax ci xadis di la delloo ci Taqribu Tahdib maanaam marjan la di marjan la ci wax ci wàllu ilmu jarh wa taadil xam-xamu xadis ci boppam Taqribu Tahdib ci boppam marjan la ca kon ku la cee delloo kooku jaaram wàcc na di sëñ bi loolu nga ko fàtte woon wala maa ngi la koy fàttali mu ngi mel ne koo xam ne day tafsir di la delloo ci Ibnu Abi Xaatim wala mu delloo ci imam Tabari ne la demal ci imam Tabari kooku jaaram wàcc na sëñ bi kooku jaaram wàcc ndax téere ba mu lay yebal téere boobu marjan la ca fànn googee voilà kon loolu sëñ bi loolu du xas loolu tagg la doon nekk lu ñaaw ma delloo ci téere boo xam ne kenn xamu ko waaye téere bi ma lay delloo nii téere bu marjan la te ca xam-xam boobu may wax ak yow du ma la tafsir alxuraan mukk naa demal ci Taqribu Tahdib
mu xadis la ñuy waxtaane ma delloo la ci ka nga xamante ne téere boobu marjan la ca voilà léegi ñu ñëw ci keneen ki ci topp kan moo ci topp Qataada ki nekk ci sanad gi wax naa la kii siqa la kan moo ci topp Anas ibnu Malik kii de xam naa moom soñoo koo jam moom Anas ibnu Malik waaw Malik ibnu Nadir boo xamlee turam baayam mooy Malik ibnu Nadir baayam Màkka la nekkoon dégg nga maam nekk bi yéefër yaayam mooy Ummu Suleymin Anas mi yaayam moo tudd Ummu Suleymin di ko nàmpal mu nekk xale bu ndaw ca Màkka yaa ki moo xanaa suñu koo jam bàyyi ma def entre deux géem yemale foofu wax ji xam naa ki moo suñu koo jam moom ku ci topp yaakaar naa kooku moo si des de saxaaba boobu Anas kon ñii nekk si sanad gi moom amoo kenn koo ci mën a jam voilà mat ndigi tamit damaa bëgg nga jam ko nga jam mat ndigi voilà ñëw nga wax nga ci ta'wil bi ta'wil voilà yow ta'wil te nga ne dañ koy ta'wil nit mën naa wax tànk la saa borom ndëggu saa borom la waaye mu daal koy ta'wil ba mu ne ndëggu la ba noppi mën na koo ta'wil daan ni saa ni ko saa borom nu mu yellee si saa borom ndëggu bi ni yelloo saa borom kooku ta'wil na sëñ bi kooku ta'wil na ndëggu saa borom nu mu yellee ca moom ndëggu saa borom la waaye nu mu yellee ca moom pontu loolu leer na léegi lan moo desaat voilà léegi boo ñëwee xadis bi wér na wala wérul kooku mooy yaakaar naa duñ ci wax wér na ci sanad ga sanad dañ woo mat nan amoo dara loo ci mën a daj bu fekkee taawil bi nga bëgg a wax mënu ko indi léegi nag xadama sidixin boobee du ma ko firil moom damaa bëgg nga firi ci xadama sidixin ba noppi lu muy tekki ba noppi man su mu ñëwee ma firi léegi bu fekkee d'accord ne xadis bi wér na yow su ñëwee bopp wala moo tax xadis bi nga dellu ci Imaam Nawawi maanaam nit day am adalatul ilmi xam nga la mooy adalatul ilmi déglu ma wax la ko adalatul ilmi mooy booy liir ab xadis mu am waxi boo demee xam-xam yu ci am boo liiree lii mu am beneen boo xam ne daa joxoo jóg yow sa waay amal ak maanu téef daan ne waaye boo daa xam-xam bii nee na lii ak léegi lii waaye wax benn bi ba daan ne ñeneen ñi nangu woo ko wax sëñ bi loolu du adalatul ilmi maanaam bu ñu doon si seet bi boo xam yi am xam-xam tekk ci maanu boobaa yow doo ci bokk ndax amoo adalatul ilmi ndax da ngay seppi ay wax bàyyi yeneen wax yi nga xam ne arrangé la boo doo xam lu doxee noonu sëñ bi. jërëjëf Serigne Khadim temps bi jeex na xam naa yéen ñaar ñiy débat bu ngeen ci d'accordé pour ñiy déglu itam ma defal leen ko en général damay faral di modérer comme ñaar ñi bu ñuy joxante ay question te duy am réponse te nit ñi dañuy laaj réponse moo xam question bu Cheikh Baye posé Khadim wala Khadim question bu mu posé Cheikh Baye ku ci war a jël parole bu ngeen ma ko mayee ma lay fàttaliwaaleel question yooyu pour ñu ciy ñëw ñu mën a jëriñ ñeen ñëpp bismillah Serigne Cheikh. D'accord incha allah man su ma fàttee benn question bu ma war a tontu rek mën nga ma cee dimbale j'espère que mbokk mi dina nangu loolu moom itamit. man soxla ma ko ma fàttali benn question soo yaa may wax man maa lay wax soxla ma kenn ko ma fàttali leen taxuma maa ngi dégg quoi te naaxaguma xale bu ndaw laa. ya rabbi bi zaati wa bi sifaati fa kun lana fi saa'iril haalaati. sama temps commencé na wala. waaw boo paree rek ñu commencé ko. non si jàppandi naa bismillah. jaajëf léegi téere bi ma tiim nii mu ngi tudd an-nihaaya fi gharibil hadith wal athar ki ko bind mooy Abu Saadat Ibn al-Asir al-Jazari mu ngi décédé l'an 606 de l'hégire. boo ñëwee ci téere bi ci page 969 Ibn al-Asir moom kenn du wax ne déggul arab wala xamul hadith wala xamul nangam Ibn al-Asir mu ngi wax ci baatu qadam mu ne fii asmaillahi taala al muqaddimu maanaam qadam bi cosaan bi mu ngi ko jëlee ci turu yàlla yi nga xamante ne mooy al muqaddimu mu ne wa huwa allazi yuqaddimu al ashyaa wa yada'uha fi mawaadi'iha moom mooy kii jiital mbir yi di ko toftale di ko rangele lu nekk mu teg ko palaasam mu ne fa man istahaqa taqdima képp ku yelloo ñu jiital ko mu jiital ko ku yelloo taaxir mu taaxir ko. gis nga xëy na mën ngaa bañ a wax kon Ibnul Asir li muy wax ni amul benn rapport ak xadis bi pour mu leeralal la mais li muy wax dafa am rapport ak xadis mu ne wa fii sifati naari
xatta yadaa al jabbaaru fiiha qadamahu comme même hadis bi la hadis bi mbokk mi indi léegi mu ne ay lan la ci jublu ay maana allazi qaddamahum laha min shiraari xalqihi ñi nga xamante ne yàlla décidé na pour dugal leen safara jiital leen fa ci ñi gën a yées ci mbindeefam yi fa hum qadamullahi lii bëgg naa mbokk mi mu souligné ko ak 50 ana sama stylo bi sax bëgg naa mbokk mi mu souligné ko ak 50 tere bu ko mënee voilà mu ne fa hum qadamullahi linnaar ñoom ñooy première sàppe yàlla ngir ñeel jahannama kama anna al muslimina qadamuhu lil jannati comme ni nga xamee ne jullit ñu baax ñi ñoom ñooy première sàppe mi ngir aljanna mu ne wal qadamu kulluhu kullama taqaddama nangam ak nangam donc même hadis bi lay wax pour wan la ne boroom xam-xam yu mag yi en tout cas ñu mel ñoom Ibnul Asir ñoom firi wuñ ay qadam ay tànk lay tekkeek ay wet lay tekkeek ay cheville lay tekki wala tëstal ñoom dañ koo delloo ci cosaanu baat bi ba pare firi ko firi bu xel mën a dégg firi bu xam-xam mën a dégg te ñi ñooy borom xam-xam fee boo neexee mën ngaa posé damay julli ji ñëw balaa ngeen naan damay julli ji ñëw xaar posé foofu mu ñu maa dégg. d'accord léegi Serigne Khadim ñu xaar la fii ak ñaata minutes. 10 minutes rek wala 7 minutes incha allah. d'accord 56 donc nañ jàpp ne fii ak ci heure Sénégal 16h05 dina koy fekk. loolu bu day doon 11 minutes léegi en attendant bu fekkee ne Mouhamed am na ñu nekk ci suuf ñu def commentaire bu la neexee pour ñu gagner temps bi ñu maye par 2 minutes tànn rek ñetti borom xam-xam communiste affaire moo ngi sa loxo de man kay sama yoon nekk yow kay xoolal loo def rek loo def baax na. d'accord léegi ku mel ni ñoom Serigne Khadim Quran sopp da baax ku mel ni ñoom Serigne Cheikh na xëy na ñu ngi ci suuf buñ mënee def demande rek ñu defaale seen commentaire en attendant mbokk ñu di dellu si waat incha allah yal na yàlla nangul ko julleem ku mel ni ñoom Serigne Saliou Alquran ku ci disponible rek bu defee demande mu yéegaale. góor gi moom dafay lëntal moom wax naa ko tey suba ne ko waxtaanu famille sa yoon newu ci ñun bu ñu waxtaan suñu biir da ngay tonga si force. waaw Cheikh Baye li nga wax ak lu mu leer. góor gi nekk lii xeexum dëmm lu tëmuli la xeexum dëmm moom comme li la mënoon naa bokkoo ci. góor gi nee na Cheikh Baye dafa àbb téere bi muy wax téere bi mu yor góor gi lee moo say yal na ko yàlla jubal. mu ne dama ko àbb. nee na moom moo téere bi danga koo àbb waa. ne ko yaa ma ko abal góor gi tegal say daal yi moo ma ko abal. man ku jubadee ni góor gi moom juddoo ba léegi mosuma koo gis góor gi xorom ñoo gën a jubadi ci TikTok bi. góor gi day xëy di lëntal ba 3 heures du matin mu dem tëdd si waatee continuer di lëntal. sëriñ Cheikhna marhaban hayakallah wa iyyaak. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yaa Cheikhna Seydi Ali Cheikh Baye yaa Mouhamed maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Cheikhna ñu ngi lay ziar bu baax di la màggal. maa ngi lay ziar billahi boo leen ci jàpp jéem a karkaral mbir mi billahi da ngeen perte li ngeen jot a dajalee ko su néew yàlla na ci yàlla jàpp ba yëf yi àgg barke alquran maa ngi koy dagaan yàlla Mohamed maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax xam naa xaadimul quran pour le moment xam naa daa dem julli ji commentaire bi nag moom xam naa ne Seydina Ali du man mënu ko ma ko cee def tànk débat bi àggul damay bañ a yàq si jàmbur beeg yu demee ni ci noonu waaye daal ma rafetlu débat bi rek bañ cee dugal sama kàddu ba seex bi noppi bu seebaay demee ba pare nag après ñu soogay taxliix insha allah waaye Seydina Ali namm naa la lool de. Seydi Maloro dégg naa fan yii da ngaa tëj waaye bul ma fàtte rek ci ñaan incha allah. day tëjee ma Kébé laa ñëw mu naan ma fekk naa fi benn kii nangam Kébé laa soxla woon waaye gis naa ne comme daa kii comme xam-xam bee néew te boo leen ko joxe woon parole te limité wu leen temps bi seen waxtu yëpp dana ko jël te doo leen dégg ci ay waxam la dara loo am njëriñ nee na daf maa fekk ci benn live may fatwa ma ne ko maa ngi lay waatal ci màggu yàlla ku baaxam ne xam naa ne docteur Lo moom maa ko raw ci fekk moom xaw ma nag yeneen fànn yi te gisuma fànn. sëñ Cheikhna yu mel nii soo ko bëggee tey wax ab salafiste laaj ko ba pare ndax amul asthme wala crise cardiaque wala hypertension parce que dafa yëkkati xol
te nga laaj ko ndax am na suukar à côté balaa adrénaline bi di yéeg. ma soogay wax ko ji en tout cas loolu laa ko doon wax rek damaa gis ci commentaire mu di ma tagee te xam na ne man moom billahi du ma mën a tontu ba pare ma am te du ma tontu waaye daal xalaa ku daal naa bàyyi ngeen yéegal yenn mbokk yi maa ngi rafetlu débat bi luñ ci gën a mën a jàpp Mohamed loo ci gën a mën a jàpp Seydina Ali loo ci gën a mën a jàpp ba yëf yi dem ba jeex tàkk danañ leen sant danañ leen ñaanal. non Seydi parce que tey moom bi kulli saraaxa man damaa gis ci Serigne Khadim xar xanam bu ma miinul ci moom mooy pare waxtaan ci xam-xam pare sérieux lii moom yombul ñu gis ko ci Serigne Khadim moom wax dëgg yàlla. moo tax sax awar ne damay modéré parce que yow xam nga ne man daanaka bi mooy yaakaar naa ñaari débat rek laa mos a modéré ba ma ko defoon ak bii mooy ñaareel. fi mu toll nii kay tàkkusaan jotagul waaye xam naa ne pour le moment maa ngi dem def ab dog nii ñaan yàlla rek débat bi àgg dog bi li tax ma koy def damay ñaan yàlla rek mbir mi continuer ku ci nekk li ngay. tafsir bi kulli xeer dina yegg de. waaw maa ngi leen bàyyi incha allah bég nañu bu baax a baax maa ngi nuyu mboolem ñu nekk ci live bi ñëpp. Sëriñ Khadim ak lu mënti xew rek bu fekkee yaa ñuy dégg jàppal ne mboolem kuy wax yaa may place bu libre moo tax mu am droit yi wax waaye boo ñëwee rek boo defee si incha allah ku mu fekkoon ci kaw dina wàcc ku mu fekkoon muy wax dina noppi waaw. al qawlu qawluka ya axi wal majlisu majlisuka ya ustaazna taqabbal allahu salaatak wa jamia daawatik bi jaay ma déedéet du ma wax bi jaay ma la parce que dama la julli ci moom nga bañ. man donc naan bi barakatillahi wa bi qudratihi wa iradatihi rek. waaw xanaa loolu mooy xanaa. li ngay wax salafis yi ngir yàlla ak yàlla comme boo nee la ngir yàlla ak yonent ñu ne bokkaale la nga ne la ngir yàlla ak yàlla. ah mais Cheikh loolu garaaw na Xaadim dama ko cee seet nag bokku ci. taslimin ci la Xaadim bokkul ci loolu li may wax waaye si salafis ngay gis wax ci yonent bi lu baax mu mer man Cheikh loolu lu koy waral. salafis ak coraniste de noonu lañ mel loo xéewal goo jox yonent bi mu metti leen de man jaaxal na ma lool nag jaaxal na ma lool. asalaamaaleykum acca mbaa ñëw naa te nga commencé waat. waaw léegi Serigne Cheikh dese woon nag 4 minutes defe na. non may naa kese dawal kese waaye ma sarax bi 5 minutes quoi xam nga damaa baax. bismillah. aywa nañ yóbbu sëñ Cheikh mu leen del ci kër gu mag gi xam naa ne du wax dara sëñ Xaadim nag waaye yow moom tey moom wóorul naa la man tey yow laa sam bismillah sëñ Cheikh. d'accord léegi maa ngi tolloon ci boroom xam-xam bu mag bii di Ibnul Asir Abu Saadat ci wax ji muy wax ci qadam Ibnul Asir continue di wax mu ne wal qadamu kullama qaddamta min xayrin aw sharrin maanaam qadamu ci luxa suñ ko waxee tekkiwul tànk directement wala ay tëstan wala ay yeel mooy lépp loo jiital ci lu yiw ci jëfu yiw wala jëfu safaan wax mu ne wa taqaddamat li fulaanin fiihi qadamun buñ ko waxee ci arab liñ ci jublu mooy ay taqaddum fi xayrin aw shar maanaam mooy jiitu ci lu baax wala ci lu bon wa qiila wadu al qadami ala shay'i masalun bu ñu waxee teg qadam ci dara comme li ñu wax hatta yada al jabbaaru qadamahu liñ ci jublu mooy masalun li rad'i wal qam'i mooy dissuader ak noppiloo wala ñu koy waxatee sax ci olof maanaam daal iskat jajji ak dissuader voilà mu ne fa kaannahu qaala dafa mel ni kon bi ñu waxee ci xadis bee ndax bu leen fàtte ne mu ngi wax ci xadis bi hatta yada al jabbaaru qadamahu xadis bi mbokk mi indi mu ne fa kaannahu qaala yaatiha amrullahi dafa mel ni dañ ci bëgg wax ne ndigalu yàlla daf koy dikkal fa yakuffaha bu ko defee mu daal di ko noppiloo wala mu dalloo ko min talabil mazid ndax dañoo wax ne jahannama dafay hal min mazid léegi nag ndigalu yàlla daf koy dikkal pour jàjj ko pour mu noppi ci sàkku mazid mu ne waqiila waxeef nañ ne araada biha liñ ci jublu mooy taskina farwatiha mooy noppiloo wala dalloo kii yom nu mu tuddati
tàngaayam gi mu amoon ak kii ca neeram gi mu yoroon kama yuqaalu comme ni ñuy waxee ci mbir moo xamante ne da ngaa bëgg tëj ko nga ne wadaatuhu taxta qadam yi def naa ko sama suufu qadam maanaam mbir moo xamante ne da ngaa bëgg rek kenn bu mu ci waxati wala da ngaa bëgg malaf boobu ñu tëj ko donc lii yëpp mu continuer ci qadam boobu lay wax. donc borom xam-xam yi comme ni ma ko waxee ñu mel ni ñoom Ibnul Asir ñoom nii la ñuy firee baatu qadam bi ñëw ci xadis bii te gis ngeen ne moom mentionné na xadis bi kon mbokk mi mënul wax ne Ibnul Asir waxut ak xadis bi wala beneen texte lay wax wala bàyyi dafa def xaariju mawdu léegi mu des ñaari aaya yi nga xamante ne ni moom laa ko laajoon te mbokk mi insisté ci ni naa ko firi te man ma waxoon ne ko laajuma ko tafsir bi dama ko laaj rek na ma wax taxawaayam ci baatu qadam fàttali woon naa ko ne man firi gi may soxla léeg-léeg bu fekkee ne aaya bi dañoo am wuute la ci zanni yu dilaala la wala qat'i yu dilaala mais aaya bii nii ñun am nañ wuute amuñu wuute ci ne qat'i yu subut la aaya bu sax la ci alxuraan li nga xamante ne moom laa bëgg rek mu wax ma ko bu fekkee qadam tànk lay firi parce que gis na benn qadam bu ñu wax ci xadis xataa ida al jabbaaru qadamahu mu ne loolu mooy tànk yàlla léegi qadamu sidqin dan lay tekki léegi kese daa ko laaj man qadama sidqin bu fekkee man lay laaj naka laa koy tekkee man du ma ko firee tànk du ma ko firee tànk dëgg wala tànk xaw ma lan maanaam dama koy firee cër ak maqaama bi ñuy am ci seen borom ak place boo xamante ne ni place bu wóor la boo xamante ne kenn du ko xëccoo ak ñoom te loolu su ma ko firee après dafay ëlbatiku fi naan ma waaw taawil bi nga def nii kenn nangu ko kenn nangamu ko kenn nangamu ko kon moom bu ma laaj man naka laa firee ndax moom man damaa gëm taawil te moom gëmul taawil d'ailleurs baatu qadam man dama koy taawil te moom du ko taawil lii mooy suñu problème man ak moom léegi waxoon naa sànq itam ne bu ñu waxee tànk bu rëcc wala ndëggu lu rëcc même ci olof rek suñ ko waxee tegtale wuñ ci tànk yi ngay doxee ñu ne moom moo tarxiis wala dañ laa tegal pot de banane wala yu mel noonu léegi nag li ma wax ci ki imaamu Nawawi sànq dafa mel ni mbokk mi daf cee bëggoon a dellu soir banaa ma dafa mel damaa lëntal maa ngi koy def yéen dama indil ban lëntal laa ci def texte bi ma wax ndax dafa nekkul ci imaamu Nawawi waaw wala déet li ma wax mu ngi ci imaamu Nawawi te imaamu Nawawi jumhur la wax ne ñoom ñoo gis loolu xaaral ma delluwaat ci boo delloo ci Sharh an-Nawawi ala Muslim mooy kitaabul Minhaj ci volume 17 ci page 183 wax ji mu ngi commencé ci page 182 mais man sama mahallu shahid laay jël en fait donc soxlawuma di indi li imaamu Nawawi wax ci buntu bi yëpp loolu suñu mahallu shahid sama mahallu shahid mooy imaamu Nawawi li mu wax ne wax ji am na ñaari wax yu ci nekk benn bi nag te moom mooy wa qawlu jumhuril mutakallimin mooy waxu ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax ci ilmul kalaam annaha nekk baat bii ñëw ci xadis bi tuta'awwalu dañ koy taawil léegi nag ci biir taawil boobu noonu continué na mu ne fa qiila al muraadu bil qadam huna al mutaqaddimu comme ni nga xamante ne noonu la ko Ibnul Asir waxee lii imaam Nawawi wax na ko soo ko xoolee gisoo ko ñëwoon nga def yéema ci ma génneel la ko Seydi Ali yaakaar naa Sharh Nawawi dina la jege mën nga ñu cee dimbale bu boobaa buñ ci tollee mu ne wa huwa shaa'i'u fi lugha te lii moom mooy gën a siiw ci lugha. jërëjëf Seydi baal ma de temps bi jeex na jërëjëf maa ngi wax Serigne Khadim tey moom pare naa wax lu yéeme ci xam-xam waaye Serigne Cheikh Baye mi ma gis itam gëj naa ko gis mu ubbi téere wax ju sëriñ nii yàlla na yàlla def jàmm maa ngi ñaan nag ki bind Khadim daa ragal Cheikh Baye am na droit bind ci kontam lu ko neex mais maa ngi koy ñaan rek ak njëkk commentaire bi mu xaw a positif tuuti ngir li ma xam mu xam ko Serigne Khadim bismillah. xam nga ñun ñoo mee cokkaas quoi su ma jëkkoo seen sëriñ bi rek ñu commencé ma cokkaas ci commentaire pour bëgg ma mer. seen yaram mooy xasan mais yow ñëwal ci débat bi li ci des man maa koy gérer. non bu fekkee yaa koy may kii yàgg naa bind lii nii nga ne nopp ci quoi. kon nekk man non bindee nga koy maa ngi jégal voilà xëy na dama ko gisul woon parce que damay dawal nii en même temps gis naa ko bu yàgg nag man gis naa ko bu yàgg del xool del foog nga liggéey bu baax yaay d'accord dinaa gérer loolu bu mu la teree wax li nga bëgg wax ooy nee nañ ñu dem kaay dama la wax ne la amoo adalatu ilmi nga baal ma ci tuuti nag waaye nit di am adalatu ilmi Imaam Buxaari damay dellu ca Fathul Baari ci ca Fathul Baari lañ jëm xarit bi ci boppam Imaamul Buxaari nettaliwaat na ko déglu bu baax nettaliwaat na ko ca beneen anam li la wax ne amoo adaatu ilmi da nga indi waxi boo demee xam-xam yëpp bul indi wax joo xam ne arrangé wala nga daal koy jël dugg si rondol ki loolu ëpp naa def sëñ bi ko am xam-xam bu maanu du def loolu
imaamul Buxaari nettali na si juróom-ñeenti mujallad ba ci xatum téeméer ak fanweer ak ñeent xadiisu juróom-ñaari junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent 7449 kitaabu tawxiid xadiis bu gudd la. حدثنا عبيد الله بن سعد بن إبراهيم حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن صالح بن كيسان عن الأعرج عن أبي هريرة حديث بوبي waxna ba wax même hadith bi mais bii daa gën a gudd wax ci waa àjjana wax waa sawara ba wax sawara tamit na yàlla diggoon na ko dinaa ko feesal dégg la am na jahannama daal dina ba sawara di dégg nga maam wax al min masjid bi même xadis bi la waaye daa am ci beneen yoon dégg nga maam enraj la ani la enraj boo bëggee léegi ma taal sama caméra nga xool ko maanaam bu fekkee da ngay corriger li ki te xam nga ni nga koy corriger boo xam ne da ngay laaj du enraj yi de déedéet enraj ani la enraj sa yaa gi xamoo foo ko jëlee waaye delloowaat ko foofu waxuma enraj yi ani la enraj delloowaat sa yaa googee te bul sukkandiku ci lii daal maanaam boo demee de ba amatoo loo def na ngay jëg sukkandiku ci ay xaraf bii danga ko waroon masque bii danga ko waroon damm dégg nga maam yaa ngi dolli yaa fii te dolli fi ay olof yi woo koŋ laa wax anil araj voilà léegi nañ dem ci Fathul Baari bi nga xamante ne xam ngeen ko Ibnu Hajar al Asqalaani yi borom Fathul Baari am Fathul Baari am boo xam ne Ibnu Rajab la mais bi may wax nii te moo wax naa sànq ne téere ba mën a waxee ci benn mbarja kecc la am ndax maa ngi dellu ci Tahriibu Tahdib tey maa nga ca Fathul Baari kon yaakaar naa kon si internet bi laa nekk ba léegi bu la neexee nga waxaat loolu nañ déglu lan la wax xadama sidqin bi muy wax ak bu muy wax xadama bii sunu borom yaa jël ndëggum teg ko sa sawara wa lan la wax foofu lan la Ibnu Hajar wax déglu nañ déglu Ibnu Hajar lan la wax ci ndëggu ba nee na fa amma naaru فلا تملأ حتى يدع رجله فتقول قط فهناك تملأ ويوز بيان اختلافهم في المراد بالقدم مستوفي نينا وأجاب عياد قاضي عياد نينا بأن أحد ما قيل في تأويل قدم نينا أنهم قوم تقدم في علم الله أنه يخلقهم قال فهذا مطابق لإنشاء فذكر القدم بعد الإنشاء يرجح أن يكونا متغايرين دقلوا لما صلى نيوغل تقدم بليك man maa déggatul wala. te moom la micro bi fay dafa mel ni xaalis ñu ngi lay posal sa temps bi dese nga fi 1 minute. Sëriñ Xaadim bu fekkee yaa ngi wax sa micro daa tëju envoyé naa la invitation pour nga ubbi ko. Sëriñ Xaadim Sëriñ Xaadim non demul café de mi ngi ci kii bi de sûrement dafa pause am ku muy waxal wala yu mel noonu bu génnoon rek dafay def café mais génnul waxtaan قلبك على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. قلت خادم دار لير سرين خادم
Serigne Khadim Serigne Khadim Serigne Khadim يا لهف نفسي على فقد الأكابر من أبو جعب دعاهم للعلوات. إيسا والنية التبرك بالسادات عقى البكاء على سادات الأموات تبكي الآخر عليهم السماوات. إيسا إيسا bu ma jooy lool xam nga su ma jooyee du ma mën a continuer waxtaan wi. إيسا yow fexeel bul daanu leer rek تبكي الأرض عليك السماوات أبكي عليهم وأرجو في الغاية غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لها على الأكابر من غابوا برب دعاهم بالعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشيق والدم والخلوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل له ربا بمنات كانوا يعملون ترك البر مع شبع من الحلال من الذهب المصيبات كانوا إذا الليل أرقى سترساها لكن هاموا صراعا لإحياء الظلمات وعقولا بذكر الله الخالق النوم في الليل باعوا بالمراجات تجفو المضاجع في ليل إذن جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. إيسا وحيثما برزت ليلى ببهجتها تولوا إلى المولى بطاعته. لا سنتوا من الوجه ينكرون مستانسين بأذكار وآيات. aywa salaamaaleykum mbokk yi maa ngi jéggul de baal ma fa la ma jóg maa ngi jéggul de mbokk yi ah waaw wàññi si son bi sax bi for na de voilà déedéet lii moom lañ doon wettali ko léegi dese woon nga fi waa ma ñëw waaw dese woon nga fi 1 minute bi ngay dem bàyyil ñu delloowaat la 2 minutes nga continuer incha allah yaakaar naa waaw góor waay waaw góor maa ngi woon ci dégg nga maam ci alqadam ndëggu maa ngi woon ca Ibnu Hajar wax yi nga xam ne ñoo am ci wax yooyu ma ne ko dégg nga maam dafa bokk ci adalatu ilmi nga wax waxi borom xam-xam yépp doo jël leen li bàyyi leen jël li nga xam ne arrangé lu nga mën koo gisul daal koy jël daal ko dugal si suuf rondal gi sëñ bi loolu du maandu teew sëñ bi loolu du maandu déglul nee na fal muraad bil qadami maa ngi ci fa tariqu salaf fi hada wa gayruhu mashhuratun wa huwa an tamurra kama jaat déglul kama jaat wala yataarradu li ta'wili déglul de bal na'taqidu istihaalatun
maa yuuhimu naqsu ala allah dégg nga loolu de bàyyi ma continuer parce que bind naa amul adalatu ilmi mu continuer wax yi amul ilmi nee na wa xaada kathiru min ahli ilmi fi ta'wili dhalika fa qaal المراد إذلال جهنم فإنها إذا بالغت في طغيان وطلب المزيد أذلها الله فوضعها تحت القدم وليس المراد حقيقة القدم والعرب تستعمل ألفاظ الأعداء في ضرب الأمثال ولا تريد أعيانها كقولهم رغم أنف وسقط في يدي وقيل المراد بالقدم الفرط السابق أي يدع الله فيها ما قدمه لها من أهل العذاب gis nga li ma adalatul ilmi maanaam da ngay wax boo demee xam-xam yépp lu ñu wax te li ma soxlaa sax mu ngi ca kaw romb naa ko yàgg mais damaa bëgg ñu ne kii am na adalatul ilmi moo tax li muy li nga bàyyi mu firi ko nee na Serigne Khadim malheureusement. Seydi Ali yokkal ko taam firi xat lim wax léegi waaw wala 5 rek mën naa pour mu firi lim léegi nii ci Ibn Hajar xeer inshallah ba ma waxee page ba léegi waxaatu dara daa noppi jàll ca leneen muy benn ñaareel bi mooy li mën a wax ni nekk na ca téere wala nekku ca ñaar nangoo cee tontu xam nga ne mu ngi ca téere bi yaa ngi ko liir waaye nangoo koo liir ñetteel bi mën na la Ibn Hajar li Ibn Hajar wax ci boppam man loolu laa nettali li mu wax ci boppam laa nettali. abonné leen tey aimé de partager de participer di envoyer ay cœur